sunu xutba tey mi ngi jëm ci lu ñuy wax wiitar nag mi ngi ci jublu rek naafila guddi naafila gi ngay def ginnaaw gee balaa fajara jot kon ñu ngi tàmbalee ci sant yàlla sun borom mi nga xam ni moo jël lenn ci jëf yi gënal ko ci leneen te mooy aji soppaxndiku ci mbir yépp ci ak xerañam akub atteem ñuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla ñuy julli ak a sëlmal ci moom yàlla yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ci ñoñom ñi ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoot ginnaaw loolu jaami yàlla yi am ragal yàlla sunu borom xam ni cosaanul ragal yàlla mooy dangay taxaw ci li yàlla waral ci yow mooy li yàlla farataal ci yow nga taxaw ci dara bañ caa manqué waaye nga matal nag sag ragal yàlla ci taaral ko ci li nga xam ne dañ koo sopp ci diine rawatina nag yi nga xam ni sharia da cee soññee ci naafila yu feddaliku looloo tax sharia dafa soññee ci lu ñuy wax wiitar mooy julli gooy def ginnaaw julli gee balaa fajara jot mu jox ko ngëneel lu màgg a màgg a màgg am ci saxaaba yi ñett abu darda ca la bokk abu hurayra ku ci ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xarit ba dénk na ma bu ma tëdd mukk te wiitaruma mu digle ko dige ci ngëneel yu màgg mu wax ni yéen waa alxuraan dee leen wiitar ndax yàlla kat dafa tóol moo tax mu bëgg lu tóol te képp ku dul wiitar bokkoo ci noonu wax ni jox nañ leen julli goo xam ni moo gën ngeen am jur yi ci àdduna yépp wala jur yu xonq yi di mel ni nga def wiitar boobu moo gën ci yow nga moomoon gàtt yi ci àdduna yépp nga moom leen mooy li ngeen di julli nag buñ waxee wiitar mooy li ñuy julli diggante julli gee ak julli fajar loolu nag takkuwut fenn kenn ku ne ak nanga ko mane wiitar moom benn rakkaa lay doon waaye faaw da nga say jiital dara la neexee nga julli ñaari rakkaa def wiitar bu la neexee nga julli juróom benn rakkaa def wiitar bu la neexee nga julli fukki rakka ak ñaar def wiitar loolu la yonent bi ëppoon lu muy def waaye yemut fenn nu mag ñu baax ñi am na ñoo xam ne téeméeri rakka lañ daa julli guddi door a def wiitar kon loolu lu am solo la waaye kenn ku nekk na nga ca mën a ñii dañuy julli rakka yu bari ndax bëgg sujjóot yu bari ñii di julli rakkaa yu yam waaye yàggal jàng ga ak yàggal sujjóot ya lépp lu ci ne dafa am ay ngëneel waaye loolu lu ci mën a am rek loo ci jàpp nga fexe mu sax bis bu set nga def ko ngir yàlla te naafila yooyu nag naafila da ca gën naafila guddi nga defe ko ca sa kër boo jullee ci jàkka ji gee ba noppi boo toftalee ngay def boo demee ba sa kër ba ñëpp tëdd waxtu wu mën a doon nga jóg julli ay rakkaa nga xam ni da ngay wéetal yàlla yaag yàlla rek fa nekk loolu màgg màgg la lu bari tuyaaba la al imaamul xasaali nag dafa waxoon ni al akyaasu yataxaddamuuna wal aqwiyaau yataaxaruun ne ñi nga xam ni dañoo ñaw seenum xel dafa ñaw ñooña dañuy jiital bala ñoo tëdd rek aw ñu julli lañuy julli wiitar ndax moo gën a wóor waaye ne gaa yi dëgër dëgg nga xam ni wóor na leen ni moom bu njël jotee faaw ñu yeewu ñooña dañuy yeexe
dañuy bàyyi ba njël ñu julli la ñuy julli ndax wóor na leen ni ñoom duñ nelaw njël ndax waxtu woowu dafa màgg ñu xaajee guddi gi juróom benn xaaj ba juróom ñu dem bu des benn muy waxtu njël boori 4 heures jëm 5 heures ba dañuy julli day waxtu màgg a màgg sun borom day wàcc ba ci asamaani àdduna di wax ku may jéggalu ma jéggal la ku may ñaan ma may la kon ku ko man nga xam ne am nga googa dëgër nga bàyyi ba waxtu woowu nga julli la nga julli wiitar loolu moo ëpp tuyaaba te moo gën waaye bu la wóoree ni nag boo nelawee man ngaa bañ a yeewu da ngay jiital la ngay julli boo defee bu yàlla dogalee nga nelaw nga yeewuwaat man ngaa julliwaat waaye wiitar nag doo ko baamu fekkoon wiitaroon nga doo baamu wiitar kon julli wiitara nga mooy naafila yi guddi rek naafila gi nekk diggante gee ak fajar muy lu màgg a màgg a màgg par ñaari rakkaa ngay def ñaari rakkaa yoo def sëlmal ba ca rakkaa bu mujj ba muy wiitar nga def ko benn yoon daa di sëlmal taaya sëlmal ku nelaw ba fàtte ko sax ba fajar xaw a jot boo teelee yeewu man ngaa gaaw fay ko def sa ñaari rakkaa wiitar door a julli fajar door a julli suba loolu lu sax la kon naafila yu feddaliku yooyu loo ci fàtte man nga koo fay ni ki naafila ñaari rakkaay fajar yooyu yonent bi daa wax ni moo gën àdduna ak li ci biiram kon koo xam ne julli woo ko bañ julli suba buñ jullee suba dañuy aayu ko naafila waaye bu jant bi fenkee ba dox tuuti feek midi jot man ngaa fay ñaari rakkaay fajar yooyu ndax dafa tuyaaba ju bari ji kon mbokki jullit yi naafila yooyu yu am solo la bokk na ca waxtu woo duggee ci jàkka te yor am jàpp dañoo sopp nga julli ñaari rakkaa nuyoo ko jàkka ji loolu day am tuyaaba ju baree bare waxtu woo jàppee tam boo ko manee muy waxtu dagana naafila nga julli ca ñaari rakka loolu am na hadiis bu ci rot nga xam ne yonent bi Bilaal ibnu Rabaax ñu nekkoon ak yonent bi bokkoon ci ñi gën a jege yonent bi benn bis yonent bi da ko ne yow Bilaal looy def ba ma dégg sa dàll wi muy dox ci sama kanam ci àjjana Bilaal ni ko man de xaw ma leen lu may def xanaa daal waxtu sama njàpp tojee danaa jàppaat te saa yu ma jàppee dinaa ci julli ñaari rakk kon loolu lu rëy rëy la kon lu jullit bu ko man lu am solo la képp koo xam ni sàmmoonte nga ak ci bis bi boo jullee say farata ba noppi nga julli fukki rakk ak ñaar ñii wuute nañ ci nuñ koy defee waaye bari na loo xam ne am na loo xam ne sax Sëñ Tuubaa digle na ko mooy wala ngaa julli tisbaar nga julli ñeenti rakka boo jullee tisbaar ba noppi julli ñeenti rakka wala ngaa julli tàkkusaan nga julli ñeenti rakka boo jullee timis nga julli ñaari rakka ak ñaari rakkaay fajar loolu ku ko saxal yàlla tabaxal la kër ci àjjana kon loolu lu mat a fonk la kon naafila yooyu lu am solo la ndax mooy mottali sunuy farata te dañuy jox tuyaaba ju màgg a màgg a màgg kon képp koo xam ni def nga li yàlla farataal ci yow ba noppi teg ca loo xam ne danga koo coobarewu ngir yàlla dana la bindal tuyaaba joo xam ni yàlla rekk a xam na mu toll dana la waajal ak bernde ca àjjana goo xam ne yàlla rekk a xam la ca nekk loolu dëppoo naag aaya bi suñ borom di wax ni képp ku jëf lu baax ci yéen moo xam góor la moo xam jigéen la fekk gëm na yàlla waaye jëf nag balaa baax faaw borom day gëm yàlla bu gëmut yàlla moom lu mu jëf aba an mansuuran kon jëf ji sartu nangu gi mi ngi aju ci gëm yàlla boo gëmee yàlla ba noppi jëf lu baax la nga jëf yàlla du ko weddi mukk dana la ko bindal dencal la ko foo xam ni yàq àggu fa lu nag yéen ñëpp
yal na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet. aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko.